dalé nak jamm ci tass info abonnel ngir dara baña di la dalé nak jamm seen andak seen youtube tass info seen rubrique urgent dañu dem feulé ci dakar mom mi dé adira bisar nga xamné mo fi indi won problème yu bëré bëré ci nga done modi ki di ousmane sonko modi ciowal suite boti nga xamné ban démé ba ci ci pandago ci la né viol bi dal dul am way dal la ci am modi corruption de la jeunesse bo gi nga xamné mom la na tejé won ki nga xamné modi ki di ousmane sonko wala ñu condamné ko ba té défan ay barrière lay barricade ci fi nga xamné modi jëbuntu kërëm mom momé nek di aji rabi sar ñu bari dañu fogon né dalal non genn ci réew mi ngir dem feulé ci amérique wala ci allemagne way dal melna ni yef yoy dal dul entour ndax mom aji sar ndeké mi ngon fi nga xam dañ modi ci réew mi di sénégal way dal gennaw tejj ko metti nga xam dañ tejj won nako ci am négam manam dal mënul won ak mënul ak genn ak dox tambambal ko niko ñeneen nit ñi di défé ci réew mi waral mom momé mu dal di jék jék dal jëlën décision dal di tal li nga xam dañ modi nég bobé nga xam dañ fofé fa la nékkon ba tak tak la commencé nek jeurex jeurex ja mo waral le nit ñi dal di doole yek li nga xamne modi mbir mom ba dal di cey ñew ngir walu ko wo ñi nga xamne ño di way sapeur pompe yi ngir ñu dal di fay li nga xamne modi lak goge lolé dal mo waral mom mi di aji sara dal di am mucc jël nga xamne modi ci tak tak lolé modi ñi nga xamne ño di way sapeur nga xamne dal dañuy gaaw ñew dal di koy rawale genné ko ci li nga xamne modi ci safar sa dal di koy isoler ngir mo bañ ci am ay natou wala ay gañu gañu wala ñak ci li nga xamne modi bakanam lolé modi la nga xamne mo ci mujjé dal ki xamne modi ki di aji sar ba légui nak mom momé di aji sar addogu ci xamna de ñi ngi jort ci kanam dina addo ci lan mo ral mbir momé ndax la am gaz ba klaté wala ndax mom mo jëlën décision talal bu fofu fé ndax li nga xamne modi ñen ko fa tejje tejj bu metti ndax te mom aji sar fan yele ci sesana mu jik jik dal di genn ci fi nga xamne modi ci mbedd ma dal di ne meur mes mentagn ñukoy sété ba 22h ci dor ko gis boba nak yoolé lepp ma nga wax nan li nga xamne modi tejj bi tejj bi lolé ci la sonn waral mom mu dal di genn lolé lepp nak dene ko topal lan mo xew ci mbir momé wéy den ti abonné sen YouTube tass info jangen jeuf.